bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa daaray xasida ak wird ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen ndokkeel ci bésub julli gi ñaan suñu borom fekkloo ñu ko at yu bare bare bari. bu ko defee xam naa day bokk ci suñu message boo xam ne danañ ko jàllale boo xam ne jàpp nañ ne mën naa doy sëkk bindu bés bi ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi te wér di ko ndokkeel ci kàddu yu gàtt yi nga xam ne moom la jàllale jëme ko ci mboolem murit yeen sant ci taxawaay ci jumaa ji taxawaay bu rafet bi moom tamit ñu di ko ci sant ndax moo ñu dimbali ba ñu mën a liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. li ab commentaire la bu gàtt rek boo xam ne daa mel ni dama gis loo xam ne ci Facebook bi du tey rek laa gis nag waaye ay yoon waa jooju doon wax ci alquran ba ñu yóbbu ko ndungu siin muy wax ci vidéo ni da am ko tudd Xaadim Mbàkke koo xam ne moom moo ko defar ba yeewi ko maanaam seexal ko yabal ko Tuuba moo tax gëj naa dem Tuuba ba mu ko yóbbu la demaat Tuuba waaw waxuma daaru salaam sax la waa ji dëkk waaw muy koo xam ne ay atam sax bariwut waaye ndeysaan xam naa ne daal seytaane bari doole rek ak ni muy naxaatee ni muy réeréeli bàyyiwut kenn loolu say day wone ni seytaane bàyyiwut kenn bàyyiwut fenn yal nañ yàlla musal ci moom. problème yooyu nag li koy indi ak yi indi yu mel ni moom nga xam ne du kéemtaan fi mu ne nga gis ku yor santu ña daan ne ca kanam daan doon ay niti yàlla nga xam ne du aju ci aw sant sax waaye day doon loo xam ne nit ki kër ga muy juddoo maanaam kër gu ñu xame woon yàlla la nga xam ne mën na fa amee yàlla te du dem feneen léegi nag jaxasoog jamono ak gëlbatikoom ak réerëb nit ñi tax na yu bari di am yenn saa muy yéem nit ñi te ku xam histoire xam tasawuf xam njàngaleem Sëriñ Tuuba dëgg-dëgg yeewu ci du la yéem ndax yëpp rek sëriñ bi bindoon na ko nose ko benn par benn ngir yeeñu ci ñun ndaw ñi daa mel ni jamono ji la sëriñ bi doon waxe loolu nag mooy waxi nit yàlla. bala ma sori li ma doon bëgg a wax rek mooy li ñenn ndaw ñi di faral di wax di ko baamtu lu bari ay at a ngi nii ma koy dégg benn ñaar ñu ne ku yebu yam ci mbindum Sëñ Tuubaa wala ku yebu yam ci alxuraan wala ku yebu yam ci xasida wala ku yebu yam ci mbindum sëñ bi ki ma dégg léegi loolu la wax bi mu déggee waa jooju Moussa Diagne dal na ko yàlla gindi te mu delluwaat ci lislaam ndax génne woon na ci boppam li mu waxoon ci alquran bi mu déggee muy wax loolu dane ku yebu dem ci yam ci téere sëñ bi jàng ko ak di jàng xasida maam ay wax la yoo xam ne day doon loo xam day niru day doon dëgg goo xam ne ay neen mooy lalu ca ginnaaw ak saytaane di ko puus ci xeli saytaane yi la bokk waaw ndax sëriñ bi moom daa dañ ci loolu sëriñ bi jàngalewut loolu moom laa doon wax fii mbokk moomu ma ne ko li ma tax xam mooy xeeti woote yi xewut jamono ji rek xeeti woote yi ku mel ni Moussa Diagne moom li muy wax ak yàlla yeeg xeet yooyu ak wàcc yoon gi ci ñenn ñi nga xam dañ leen di yaakaare yàlla loolu xewut tey jii rek loolu nit ñi war nañ koo xam nag war nañ cee yeewu wax dëgg fa yàlla waaw du lu bees waaw nit ñi lu jóg rek ñu jàpp ne maanaam sëñ bi dañ ko noppee gis rek mbir mi soppeeku nangam yii du lu bees amoon na jamonoy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dama yem ci sëñ bi rek ndax ñun foofu mooy suñu yamukaay waaye amoon na ci jamono yépp rek waaw jamono joo mas a gis nitug yàlla ku mel ni Cheikh Mahamadou Muntaxa di woote lu leer nañ jëme nit ñi ca suñ borom
di leen xettali ci mbas yeeg corona yeeg ak jafe-jafe yu bari mu leen ci xetti aku réer di leen dugal ci siratal mustaqim yuxriju mina zulumaati ila nuur ci gàttal dana am ñeneen ñu ne ci wetam wala keneen koo xam ne iblis lay wooteel nga xam ne day xajamal woote bee nga xam ne boo deful ndànk rek seytaane dina def ci sam xel ne la boo yeboo nga yem ci nangam nga yem ci nangam kenn doyut déedéet ku doy ñëpp xam ñi wér xam nañ ne doy na ki doyut tamit nit ñi xam nañ doyut waaw moo tax ma ne amoon na jamonoy Sëriñ Tuuba teewut ñu jokku ca moom sëñ bi teewut ñu jokku ca moom waaw moo taxoon mu naan isbaana jahran annama suyuxu hada zamani julluhum fuxuxu waaw leer na nañ ci ne maanaam jamono ji sëriñ si fi nekk ñi ci ëpp ay fiiri saytaane lañu ñu bari nag dañ naan ay fiir lañu rek déedéet waaw ay fiiri saytaane lañu ana naka la ñuy doone fiiru saytaane dinaa ci ñëw waaw li lay gën a wan ne ba tey jamonoy sëñ bi ci boppam amoon na sëriñ su yegg di yeggale amoon na sëriñ soo xam ne yegguñu mënuñoo yeggale di naxeek réeralaate waaw benn ci texte bi ma liir léegi ak bii may bëgg a wax mooy mu ne waman ta'allaqa bi waasilin wasal képp koo xam ne jokku na ci ko yegg dana yegg waman ta'allaqa bi aksin fasal képp koo xam ne jokku na ci ku dog mooy ku safaanu ki yegg day daal di dog rek du yegg fenn kon jamono suñ bi amoon nañu ñu yeggut moo taxoon muy jàngalee nii am na benn texte boo xam ne tamit indiwuma ko waaye doon na fi am solo mooy boobu muy wax naan ab sëriñ kat du kenn ku dut koo xam ne day tegtale yàlla di digle ci ndigali yàlla di tere ci ay terem bépp sëriñ boo xam ne day digle wala muy tere ci lu ndigalul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ne fa daalun maa qawmi mudil kooku ku réer la kuy réer laat loolu lépp am na jamono Sëriñ Tuubaa moo tax mu doon ko jàngale waaw kon du lu bees jamono ji ñun dañoo jàngut doxuñu xamuñu dunduñu dara tarbiyewuñu moo tax lu jóg rek buñ gisee luñ naqari rek naan li yeeki laa déedéet waaw léegi nag loolu tamit dana bayit woowu ma liir léegi dana la tegtal ne ab murid moom faaw mu amub sëriñ wasful murid yi la ko sëriñ bi indi woon ca xasida googu wasful murid yi dénkaane boobu waaw kon ab murid faaw mu amub sëriñ benn muy sëriñ bu yegg murid bi yegg wala muy sëriñ bu yeggut murid bi ñàkk yegg waaye sëriñ bi moom faaw mu amub sëriñ te moo ko ci képp koo xam ne nag nee nga maanaam ab murid nga woote woo nga ko waaye nee nga doo amub sëriñ yaay doon sa sëriñu bopp wala xasida yooyu doon sam sëriñ wala da nga yem ci nangam doo amub sëriñ wàcc nga njàngalem sëriñ Tuuba buñ la ko wax ak buñ la ko waxut waaw ndax ñu la raw ëpp la maqaama ci yàlla ëpp la xam-xam am nañuy sëriñ di dox ba yegg ci suñu borom ci jamono ji ak jamono jeneen kon du yow yaay déterminé ne ay sëriñ am na wala amut waaw yow xamoo sax nu ñu doon ab taalibe bëgg ne ab sëriñ amatut waaw sëriñ bi nag alerté na ñooñu nee na leen képp koo xam ne ñàkk nga ëpp sëriñ bu la teg ci yàlla saytaane yi sab sëriñ fa kullu man adima cheikhan murshida fa cheikhu cheytaanu haytu xasada am na lu mën a junjoon léegi ne ki nga xam ne maanaam fiiri saytaane yooyu mooy sëriñ soosu nga xam ne ay fiiri saytaane lañu duñu nit yàlla dañuy naxe ñu mel ni Moussa Diagne ak ñam àndal ak ña mel ni moom ñëpp rek ak kuy dox seen doxin di wàcc alxuraan ak sunna di réeralaate waaw ak ñu bari ba ci soxna soosu di fecc ñoom ñëpp ci yam ay fiiri saytaane lañ naka lañ dénoo fiiri saytaane laa bëgg a xamle mooy taalibe bi jóg ngir yàlla te xamul dëgg-dëgg xam àndut ak dafa am fu ñuy jaar affaire bi ab seen la seexu muallim moo jiitu ki lay xamal da laa war a xamal lii lépp bu la ko xamalee nag nga dem ci seexu murabbi mu tarbiya la mooy sëriñ si bii ñuy wax ni sëriñ am na ak amut mooy seexu murabbi fekk jaaru seexu muallim bu wér nag boo amul sens dëgg doo mën a xam lan mooy seexu murabbi ba jokku ca moom Sëriñ Tuubaa nag daa boole woon yëpp léegi nag seexu murabbi nag boo ci duggee te xamoo ko da ciy am ay ñoo xam ne ay fiir lañu fiiri seytaane lañu nañ ñuy yegg ci seytaane fiiri seytaane lañu nu ñu doone fiiri seytaane dañuy yàq sam xel waaw da ngay gis ñuy fecc jigéen buy fecc ci kanami góor nga ne lii de bu dee tasawuf man bàyyi naa tasawuf wala lii de sëriñ sëb nii lañ mel déedéet
wala nga gis koo xam ne day saaga xas alquran wax lu ñaaw wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu ñaawal jëme ci yàlla wala diine nga ne ñëpp a yam sëriñ amatul boobu fiirub saytaane la ndax lan fexe na ba déwiye la yow taalibe bi jógoon ngir soobu ba maanaam kenn doyatu la léegi nag bu la kenn doyatul nag nga xàjje ku taxaw na li te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na till gàtt ba muy lekk mooy gàtt ba xàjjeku boo xàjjekoo taxaw na le nag ne man daal na sootuma ci yoon wi parce que ab sëriñ amatu fi saytaane ñëw nag taxoo la di la déey naa la waxal li ak defal li ngay nangi dem ba yegg fa waa saytaane di yegg nag te foogoon ne da nga jaaroon ci aw yoon kon mbir mi lu jara teey la waaw ak taalibe nag ak tasawuf bañ ko jëlee def ko kenn ku ne sa mbiri bopp mbirum xel ak xalaat ak nose sa nosey bopp mel ni sa liggéey bi ngay liggéey wala yu demee noonu ca la lu bari yàqu ndax nit du ko doxalal boppam da ngay dem ànd ca kilifa goo xam ne moo lay jàngal diine ba nga jàng diine ju wér ceng sëñ Tuubaa loolu la jàngale woon dee leen jàng téere tawhid yu wér yi te di ko jëfee téere fiqh yu wér yi te di ko jëfee téere tasawuf yu wér yi te di ko jëfee loolu nag ab sëriñ bu xam moo koy jàngale suñ mbàkki bu soo xam na ko nee na ab ay xam-xam de su ko jëlee ci biir téere yi waaye des koy jëlee ci làmmiñu góor ñi kon loolu mooy luy wér léegi nag xam-xam da ngay jënd say téere nag ni man ni am Saliou Dione def sa ab bibliothèque bu rëy di liir di jàpp ne yaa ne ci yoon wi fekk na yow yaa ngay sànku di réer ba ci téere yi sax boo ci amutab sëriñ bu la jàngal saytaane ñëw di la ko jàngalal nam ku ne ko neexee waaw ñu bari loolu leen sànk kon mucc yombut xanaa ko yàlla nam mu mucc defal ko tawfeex defal ko ngëneelul mucc waaw kon mbir yi jar naa xolaat bu baax ndaw ñi lay waxal nag waaw naam yam ci xasida yi ak mbindi gaañu baax ñi mën naa nekk lu mën a nekk la jamono di mën naa am joo xam ne ni loolu day war waaye kañ lay war day fekk gisoo ci kaw suuf fépp sëriñ bu la mën a yeggale ci yàlla booba day sëriñ bi nee na wër nga dox nga wëdeelu nga ba sonn gisoo koo xam ne nii mën na laa yeggale ci yàlla loolu nag du jamono ji loolu moom du jamono ji waaw te sart la mooy bu in lam tulaaqi muslihan boo dajewut ak ku la mën a baaxal mën laa yeggale ci yàlla te loolu ba tey gàññi la mu ne booba ca lay dagan ci yow nag faltak tafi nga yem bi ma bi nasta xiyaaru salaf yi ya nga xam ne ca la moom la xiyaaru salaf nit ñu baax ñu jiitu woon bind wax wa shariatu nabil Mustafa te loolu nag mooy sharia si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngale mu leer la kon buñ jaxase li sëriñ bi jàngale gaa yi sëriñ bi lim jàngale leer na buñ topp suñu bakkan bari na ñoo xam seen bakkan lañ topp rek di ci firee sëriñ boo wutel ci politique sax nga mere sëriñ sépp ne sëriñ amatul léegi ne kenn ku ne dem sew yoon sëriñ bi tëggeewut yoonam wi noonu buñu yàq yoonu sëriñ bi te foog ne dañuy defaruñu dañuy yàq asalaamaaleykum wa rahmatullah saqala rabbul arsi ahmadu su xabra bi hurmati husnil xayri min maa'i kawsara afaa'u jamiil fihli min kulli jaanibi bi hurmati aayaati ilaahi wa sawara adfaa'u min jannaati adnin wa ma'waa wa fil xuldi wal firdawsi min maa'i kawsara hadamu tuuba summa daari salaami wa daari laymi yaa ilaahi adim busara hadamu tuuba summa daari salaami wa daari naimi yaa ilaahi adim busara adamu tuuba summa daari salaamihi wa daari nahiimi yaa ilaahi adim busara saqaahu bi anhaari ilaahi bi basmala bi maa'in wa lamnin summa aslan wa xamara bi hurmati husnil xayri aalin wa sahbihi Abu Bakr Siddiq Faaruq Umar bi hurmati husnil xayri aalin wa sahbihi Abu Bakr Siddiq Faaruq Umar bi hurmati
وكابوس كنيال هيدرا وحرمة ذي نورين عثمان سلايا وكابوس كنيال هيدرا وحرمة الخاتم ثم الدائرتين وحرمة إبراهيم وكل نورا وحرمة الأنبياء ثم الأولياء وأتباعهم ثم العلماء ناصرا وحرمة مالك ثم الشافعي والحنفاء وأحمد بن أنبل سقاه بكوثرا أباه ببيت الله ثم مدينتي وفي البيت مقديس ثم البيت مهمورا أباه ببيت الله ثم المدينة وفي البيت مهديس ثم البيت مهمورا